laa tattabi bul topp dafa wax ni laa tattabi bul topp alhawa bànneex alhawa bànneex fa yudillaka mu sànk la kon fa yudillaka mu sànk la an sabilillahi walis yoon wi la yàlla tëralal pour nga jaar an sabilillahi walis yoon wi la yàlla tëralal ngir nga jaar inna alladina yadilluuna an sabilillahi ñi teggi yoon wi yàlla bëgg ñu jaar ca ñi teggi yoon wi yàlla bëgg ñu jaar ëllëg lahum ñeel na leen ñooñee lahum ñeel na leen fa yàlla adaabun mbugal shadidun mu daaji tar yan nañ ci yàlla yàlla wax ne yàlla wax ni inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa seytaane seen noon la na ngeen ko jàppe muy seen noon seytaane seenu noon yéen it jàppe ko muy seenu kon nag bala nga fab yet di xeex ak kenn bala ngaa fab yet di xeex ak kenn xeexal ak sa bakkan waaye xeexal ak sa bakkanu bopp bi xeexal ak seytaane xeexal ak sa bànneex soo leen daanee ba nopp nga door a sakki keneen koy defub noonu te julli dëgg-dëgg du jàpp mbokkum jullitam def ko mu dib noonam loolu kenn santaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa yakmulu imaanu ahadikum xatta yuhibba li axihi almumini ma yuhibbu li nafsi yàlla Muhammad dafa wax ne ak kenn ci yéen gëm yàllaam du mat sëkk mukk ndare lu bëggal boppam ci yiw bu bëgg boppam ci loolu la yonent bi wax kon nag ñu war a taxaw yi nga xam ne seytaane daf koy sànni ci xol yi portale ko ca foo tollu jàlloog moom pour mu bëgg a yàq sa digganteeg sa mbokk da nga koy bañ te wattandiku ko ngir yàlla Seydi El Hadj Malick Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala anhu bind na ci téeréem bu mu taalif nettali ca wax joo xam ne dafa gaar jëmm ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kookale Ibnul Arabi la moo génn guddi gis rasulallah sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu yonent bi bañ ko fay mu laaj ko lu tax mu ne ko lu tax doo nuyu diw mu ne ko dafay ŋàññi sama sëriñ yonent bi ne ko ndax loolu tere na ko di jullit ndax far na liimaan ba ca xol ba mu ne ko déedéet mu ne ko kon nag ab jullit dee su ko bañ su fekkee ne mënul ñàkk am la muy jëfe te yàlla bëgg ko bañ ko waaye bul bañ jëmm ja te la bañu soo ko dee bañ ko ngir yàlla la bëggu soo ko dee bëgg ko ngir yàlla waaye bul bëgg ngir sa bakkan bul bañ ngir sa bakkan bañal ngir yàlla bëggal ngir yàlla kenn ku nekk bàyyi sa soxla ñëw di ma dimbali ci loo xam ne ki ma yaakaar moom la doon jëfe ngeen bàyyi seen lépp ñëw di ma jàppale ba loolu mën a sotti ameel naa leen can te loolu mooy lan manuma woy àndandoog di aw te suñu di woyee ñii di aw wala ñii di way ma bokk ci ñuy aw te yooyu yëpp su doon man ak sama bopp rek wala ak keneen ku ma àndal duñu ko mën kon nag amel nañu leen sant ñu ngi leen di sant suñu borom dafa wax ne bépp jaam boo xam ne yaa ngi may sant wàcc ka nga xam ne la tax nga di ma sant ci loxoom laa ko jaarale kon sa cant googu le na la wóor ne santuloo ma abdi lam yashkurni ida lam yashkur man ajraytu nicmata ala yadi mais loolu lañ wax
nee na yow sama jaam boo ma santee tekkantuloo jaam bi lu gaar ci teewal bi ba mu jëriñ la ko nga tëb ko bu fekkee man yàlla boo ko kon nag ci seen pas-pas yu rafet yooyu la nee ci pas-pas yu rafet yooyu ngeen am ak yéene yu rafet yi ba àndandoog ñun ci lii ba mu sotti tey aajo bu ngeen mën a dugg tey ak ëllëg yal na yàlla jiitu ci seen kanam ci faj aajo boobale adduna ak laaxira te itam kenn ku ci nekk la di say bakkaar ci yoo xam ne sa tooñu bopp la yoo xam ne ni sa tooñu bopp la ci sa diggante ak sa borom yal na ko yàlla far ba mu set su dee sa diggante ak sa moroomi jaam te mënuloo ko fay amuloo pexe moo ko dindee yal na la ci yàlla wuutu fayal la ko ci mangasini ngëneelam te bañ ko génne ci sa yiw bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko comme que suñu borom tabaraka wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem doomu aadama bu nekk mi ngi la boole ak malaaka ay malaaka ñuy bind say jëf doon tele yow rekk ci lëndëm fay say lam xalaat boo xalaat malaka yi xam nañu am nañu wax ne ëpp na sax loolu doomu aadama guddi su dee nelaw sax yàlla nga ko booleeg ay malaka yu koy wat su ko defee ci mbaaxam da nga gis jaam boo xam ne defoon nag tooñ malaaka ya bind ko yàlla muur ko malaanum sutura soo légee ca kanamam mu fàtteloo malaaka ya ba duñ ko mën a seede ci kanamu yàlla moog yàlla rek moo koy xam mu jéggal ko dugal ko àjjana yooyu la jaam yàlla nañ ci yàlla boole ay jaam a ngi ci jaam yi ëllëg suñu borom tabaraka wa taala daf leen di ber fële du leen seetal seen dara daf leen di booleeg seeni ayib ak seeni ñaaw téeb soppi ko lépp muy lu rafet mu dugal leen àjjana ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanaatin yàlla day soppi seen yu ñaaw def ko muy lu baax yàlla mën na ko moo moom lépp te dencul dara ngir boppam dencalu ko jabar dencalu ko doom dencalu ko kenn pour jëriñoo ko jaam yi rek a tax mu denc ko ña mu ko dencal dal nañ ci yàlla boole te yàlla kenn xamul fu mu def yëfam moo tax ñu ne allahu subhanahu wa taala daxara salaasan fii salaasin yàlla ndëxañ na ñett nëbb na wilaayatahu fi xalqihi nëbb na sawaabahu fi taatihi nëbb na azaabahu fi maasiyatihi kon nag koo gis ci jaam yi bul doyadal bul xeet fonkal te yëkkati te màggal ngir yàlla